salaamaaleykum ñu ngi leen di fay di siyaar waa Sénégal di leen jox seen wàccuwaay di siyaar waa ahlu lamb yëpp di siyaar waa Pikine di siyaar waa écurie Ramdane bu baax a baax di siyaar kullu mbër bu nekk foofu rek ñu lay siyaar bu baax a baax di la jox sa wàccuwaay nuyu sama papa Youssou Poulo Assane Dioum Youssou xam nga di nuyu Doo Sow xam nga gaa yëpp maa ngi lay siyaar bu baax Laye Ndiaye Pape Diop Layine Faye maa ngi lay siyaar bu baax a baax. jërëjëf ñu déggoon sa combat ak ki nga xamante ne mooy Albouri ñu dem ba benn moment ñu dégg ne Albouri dafa blessé après combat bi fan la mujj. waaw man nag gëmoon naa ne dama jàppoon ne dafa blessé quoi mais au fur et à mesure xam naa ne du blessure luñ tay la quoi ndax imaginel man bañ ne ma Albouri dafa blessé dama ni c'est normal ndax képp kuy entraîné man mi mënoon naa xëy suba ñun ma dama dam wala dara kon bu boobaa day toog muñ quoi mais tamit lamb dafa am ay réalité quoi xam nga man du ma seen gerte caaf ba saa yu leen neexee ñu boxam yooyu dégg nga xam nga Albouri mënoon ni da nga blessé quoi ni mënoo bëre le 26 le 3 nga déposé sa certificat médical nga ni wér nga loolu fu mu am da nga amee ay neer xaw ma ay lan la waxee ni da nga mënoo bëre quoi le 26 le 3 le 26 après le 3 nga dugal certificat guérison nga ni wér na loolu ci lu mu bokk léegi nag promoteur bi jàpp na datam léegi nag date boobu datam la moom mook Albouri doo ko bëre non non pour lan mooy bëre loolu lu waral loolu parce que liñ def ñoom li gars yi def li Albouri def ñu bàyyi ko si noonu quoi léegi nag pour man làmb ji ku nekk lu la neex waaye def da nga yaakaar ne Albouri li mu def moo ko tey kañ yéen sax xam ngeen ne Albouri li mu def moo ko tey ñun moom xamuñ ci dara man ne axlu làmb ñi nekk si làmb yëpp xam na ni Albouri li mu def moo ko tey waaw instant yii léegi boo gisoon beneen avance da nga koy jël si diggante waaw yow man may bëre ay combat ñaari fan nga xam lan man yow xanaa xamuma yow xam naa la bu baax man ay combat 2 jours laay bëre man du ma préparé damay pare bu fi amoon làmb juñ ñi am na ku bañ a bëre léegi ma dugg si biir bëre ko génn ñëw taxawaat fii dëgg la mais boo taxawee ne doo bëre combat boobu Albouri maa du yaakaar da ngaa daw da nga koo tapet Albouri maanaam Albouri moom amul maanaam lenn lu ma xam ne rek war naa koo xool ci moom di ko tiit man amul gisuma ci lool ci moom non non Albouri gisuma lenn li nga xam ne rek war naa koo tiit ci moom Albouri ñi mu mujjee daan ñii ay 2017 laa leen daan ñii ay 2015 laa leen daan nga naa ma ay Albouri te ñooñu la mujjee daan fii mais lamb moo baaxoo ay wax rek fi mu toll nii ku micro yi tax nga ndellu wax lu la neex après TikTok yi daw ñu ne yaay champion mooy loolu léegi champion dafa yomb parce que sëy naa moo xam mais tey ji bu ngeen bëre woon tey ji yàgg Albouri lan nga nar ci moom Albouri waaw li ma mën laa koy wan waaw li ma xam li ma mën laa koy wan mooy li ma ko waxoon ne ko Albouri ñaanuma la 100 francs te du ma la may dërëm te incha allahu rabbi li ma soxla dama lay ñëw fekk ko fa jël si ko incha allahu rabbi ci kattanu yàlla ndax jàmm bu nekk xam nga nit gis nga boo liggéeyee da ngay wóolu sa bopp te man loolu dafa ma dal ci làmb ji dama cee liggéey te caaxaanuma gars yi duñ ay dof duñ ay ngaaxa mais nee nga ñun duñ Albouri duñ ay ngaaxa musuñu koo jàppee dof musuñu koo jàppee comédien mbër lañ ko jàppee bu ñëwee fii dañuy bëre ba naaw ba génn télé mais ñu déggoo mu ne mbër mu jàpp dina la bëreloo te arrêt boo leen dem mu daan la Albouri arrêt yooyu duñ ca yegg man damaa seq bëre ay Albouri ay arrêt benn arrêt la ñuy bëre mu xam ne du ma moromam ndax benn arrêt boobu dinaa ko si daan jël bi nga xam ne du parewaat sax pour yegg si yeneen arrêt yi man sequma ak moom ay arrêt mais la mel na ngaa ñeme saawaay de da nga xam saawaay non du question de ñeme maanaam Albouri man damaa gisu ci moom lu may tiit gisuma ci moom lu may tiit kon danger wu non non amul ay danger bañ a danger man kenn danger wul ci man man façon adversaire bu nekk bëre naa ak moom kon Albouri amuma lu may xalaat ci moom Albouri bëre naa ñu ko ëpp doole bëre naa ñu ko dàq bëre fuuf ndax amu fenn fu mu ma yóbbu kon Albouri du moom moo ma teg pression ci làmb waaw contrat ba xam mi ma loolu ça dépend man ak moo sama ménagère la ndax mais man li ma jàpp moom maanaam Albouri comme lamb ji fi mu toll nii dafa toll si def lu la neex ma def lu ma neex ma nit après luñ ma def tamit nice quoi ma dem xooli leneen ndax lamb ji dafa toll foofu noonu quoi mais ay mbër yu ndaw 7 mois lañ préparé lamb ji ba mu des une semaine ci ay détails yu ndaw nga ñëw ni da ngaa blessé mais man dama gëm yàlla quoi mais dama gëmoon ni dafa blessé mais après au fur et à mesure damaa xam ne lii du blessure ay affaire maa tay la quoi xam nga ba pare nga bëgg maa joxaat 5 mois léegi muy 1 an man mbër mu ndaw ma war koo préparé man damaa yor lu ma lekk bay préparé mais da ngaa contact ba sa noppi nengeñ nii non man loo xalaat def nañ ma ko fi mu toll nii xaw naa rafet ndax fi mu toll nii maa ngi sangu dunduroog sax nit mais man dama doon toog waxuma la dara de presque 1 mois ndox simple du laal sama yaram
si géej gi laay nekk damay génn contact sax pare boot sama sac génn dugaat maara wut ñu ma contactal maanaam dama préparé wu ma woon lamb jooju damaa pare woon ndeysaan mais fan yi nag nga gisee li nga xamante ni mooy lamb ji waaw ni ma gisee lamb ji mais pour man lamb jaa ngi dox quoi ndax comme dem nañ ba samedi ak dimanche yëpp google na ba gars yi ñu ngi tëgg ay mercredi ak ay jeudi quoi pour man gars yi ñu ngi bëre quoi waaw ñu ngi sant loolu jëm si kanam quoi di wax ni gars yi nañ gën a taaralaat lamb tuuti rek te di si wax lu baax quoi maanaam ñi jiite lamb maanaam di yor wàllu communication lamb quoi à chaque instant nañuy wax ci lamb lu baax ndax ku nekk sa produit yaa koy jaay quoi munoo nekk si lamb di wax si lamb lu bon bëgg nit ñi di ñëw si non non mënut a nekk yow yaay jaay lamb pour ñëw nit ñi fekk si la loolu quoi. dëgg la am na solo mais tey jii Pikine ñaari parti kaawu Ama Baldé ak kaawu Boy Niang ñii nee nañ Boy Niang mooy bëre ak Modou Lo ñii nee nañ Ama mooy bëre ak Modou Lo tey jii en tant que porteur de voix biir Pikine ñoom supporters yi di wax yow lan nga leen di wax. waaw dama ne Ama ak Boy Niang ku ci bëre ak Modou Lo benn la rek bëre la rek na Modou bëre kenn rek roi des arènes na des biir Pikine waaw man daal loolu laa am lu ma si wax mais comme ay ñaari camp yi gars yi wax man gisuma ko si quoi pour man mi ngi nice quoi waaw man dama jàpp ne mi ngi nice quoi. ayca ban message ngay lancé tamit jeunes yi nga xamante ni fan yi ñoo ngi génn di xeex ak takku dee rek waaw di leen wax ni Macky Sall na yërëm xale yi quoi vraiment sincère pas là na yërëm booy yi bul laal lañ ko wax na bañ a laal quoi xam nga lii bul laal non na bàyyi quoi dem xooli leneen bañ yegg ci élection que le meilleur gagne waaw ñun loolu daal lañ am ci li may wax quoi. ñu ngi lay kontaane. waaw ñu ngi lay siyaar bu baax a baax. Cheikh Seye maa lay siyaar. maa lay delloo siyaar. yaa ngi jàmm. sant bu baax. tey na nga gisee li nga xamante ne mooy stade bi. waaw mais am contentement bu mag a mag rek xam nga ci Ndiaye production surtout Fallou Ndiaye le PDG ci courage bi mu am pour indi fii booy tey mercredi ñu remplir seen contrat defe naa loolu rek moom moo ci loolu rek la bëggoon quoi pour booy remplir seen contrat. di am mbégte bu baax a baax ci ministre de la jeunesse Pape Bokor la Mbappé bu mag bi vraiment gis nañ social bi muy def ci dëkk bi gis ay xale yoo xamante ne si dana li jàppale di wutal liggéey bu weer dee ñu mën a fayee ko teral seeni waajur defe naa loolu ku koy def rek ku jar a jàppale la ku jar a ñaanal la muy ministre de la jeunesse vraiment nekk Mbappé bu mag bi en tout cas ñi ngi koy encouragé bu baax a baax ci li mu nekk te xam ne ay nit boo nekkee ci réew da ngay jàppale xale yi te xale yi ku leen jàppale rek ñu jàppale la ñi nga am ci moom contentement bu baax a baax di leen remercier merci beaucoup. ñu ngi lay kontaane. jaajëf.